wax nga ne ci gendarmerie Sénégal la bokk mais lan la wax exactement ci Moussa Fall. mu ne Moussa Fall est capable de tuer pour ses intérêts. Ah oui. Et les intérêts du général, c'est-à-dire moom Moussa Fall moom Abdou Aziz Ndeye mooy wax de. mu ne kii di Moussa Fall. jommul rey pour ay intérêt wala pour intérêt général ba nga xam ne moo fi nekkoon au commandant de la gendarmerie. mu ne. pour firnde moom toujours Aziz Ndaw mooy wax nee na pour firnde. ñoom jamono yi ñuy nekk section de recherche. tegoon nañ fi benn stratégie bi nga xam ne. lépp luy bandi wala mafia ci dëkk bi. ñoom ñoo la gérer aar la. weer bu nekk nga am looy joxe. waaw te c'est un colonel de la gendarmerie qui écrit ça. qui écrit ça. il ne le dit pas, il l'écrit. il l'écrit waaw. mu dem ba wax fi benn exemple. Youssou Gueye nee na Youssou Gueye. yàlla dafa def ni que ay goro xam nga wujju percoo gën nañu xam nga. wujju percoo voilà. Youssou Gueye ñëw seet si ko ne ko man dañuy jàpp waa section de recherche dañu jàpp sama benn mallette et lingot d'or. ak lingot d'or yi valeur yi c'était 500 millions. léegi nag lañ ma wax. moo ni que weer bu dee su ma demul di verser foofu 10 millions. mooy que daañu ma jàpp dugal ma ci kaso bi. nee na moom Moussa Fall. midi jot mu dem toog ak général au commandant de la gendarmerie ñuy añandoo. mu ne ko mais man lii nañ ma wax est-ce que am na. mu ne ko non kon xaaral ñu woo kii nga xam ne moo nekk section de recherche nee na mu woote foofu. laajte foofu kii fa nekkoon jamono yooyu mooy gouverneur militaire du palais tey di mooy Daouda Diop. mooy gouverneur militaire palais actuellement. actuellement mu ne ko Daouda est-ce que Moussa Fall lay wax de mu ne ko kii mooy wax Abdou Aziz mu ne ko mais Daouda. est-ce que am na benn mallette bu nekk foofu am ay lingots d'or. mu ne ko waaw mais man joxuñoo ci benn consigne xaw ma ci dara. nee na mu toog fa ñu toog di añ. ñu ñëw benn colonel ñëw fekk ko fa. ne ko madame Mar. madame Mar. ñëw na section recherche jël fa mallette bii nga doon laajte te nee na madame Mar boobu. jabaru benn colonel la tamit bu nekk présidence bu nekkoon présidence ci jamono yooyu. allah donc mu ne non c'est-à-dire bu ñu naree wax un peu. non mais xajal